asalaamaaleykum benn waxtu jot na bisimila ci xibaar yi li ca gën a fës mbas mi faat lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama fii ci Sénégal mi enregistré ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay cas ci cas yooyu nag am na benn cas importé ci aéroport Blaise Diagne bu Ndakaaru ñu nekk ci Sownaas nag seen lim toll na ci juróom fukk ak ñett buñ sukkandikoo ci ministère de la santé ca Linguère moom daloon nañ fa centre de traitement des épidémies bu bees boo xamante ni lañ ci dugal ci koppar toll na ci téeméer ci ay millions Linguère mbas maa ngi fa ndax fukk ak juróom-ñeenti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ci ay cas pomme de terre Sénégal am yaakaar bay ci lu takkoo takku ci atum ren bi yaakaar googu nag ñu ngi ko jëlee rek ci tool yi ci mbayum dër bi ba tax na kin dénk wàllu horticulture demoon nemeeku zone de Niayes ne doon fa xaatim déggoo ak beneen kuréel su ko defee kon ñu mën a rek bañ a bàyyi ñuy jëlee soble ci pomme de terre ci bitim réew daal di jëfandikoo bi nga xamante ni kon bay nañ ko fii ci Sénégal. ca Mauritanie moom jàngoro ji naan grippe aviaire daal dina fay dugg ndax parc national Diaoulin la nemmeeku ne kon picc yi dem ak dikk ñoom ñoo ko fa jëlee ndax Diaoulin dafa jege trop frontière ak Sénégal gi nga xamante ni moom it nemmeeku nañ fi ay pélicans yoo xamante ni doonoo faatu ndax jàngoro ji kon di grippe aviaire ñoom ñoo jël boobee dogal ngir rek tëj parc boobu. ci wàllu tàggat yaram ñi nga xamante ni seen at dafa yées fukk ak juróom-ñaar ci zone A ci UEFA tey Sénégal dina jongante ak Gambie ñu koy wax derby ba tax na rek bëgg nañ kon ñoom Sénégal am ndam ci boobee jongante. daleen jàmm mbokk yi ci xibaar yi coronavirus point du jour bi Sénégal am na lu toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay cas yu nemmeeku ci bisab démb bi buñ sukkandikoo ci kër waa ministère de la santé am na ci téeméer ak ñaar fukk ak ñaar yoo xamante ni ay cas contact lan benn cas importé tamit nemmeeku nañ ko fi juróom-ñaari doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan buñ sukkandikoo kon ci docteur Mouhamadou Ndiaye min dénk wàllu prévention ci kër jëwlin jooju. ñaari junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn test yi ñu def. ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ñoo ci positif yooyu am nañ ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci benn cas bi jóge bitim réew mooy importé te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Diass am nañ ci tamit ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll ñooñu seen lim nii la tëddee fukk ak juróom-ñaar ci Dakar Plateau fukk ak ñeent ci Thiès fukk ak ñett Mbour ak Ouakam fukk ak ñaar ci Kaolack fukk ak benn ci Kédougou fukk ci Louga juróom-ñeent ci Touba juróom-ñaar ci Tivaouane juróom-benn ci Rufisque juróom ci Daaru Musti Liberté 6 Mboro ak Pikine ñeent ci HLM Kër Massar Kolda ak Sacré-Cœur 3 ñett ci Amitié 2 Daara Gueule Tapée Xombol Médina Parcelles Assainies Richard Toll Sakal ak Tamba ñaar ci Almadi Bentali Diamniadio Fatick Guédiawaye Grand Mbao HLM Grand Yoff Linguère Mariste Ngor Patte d'Oie Popenguine Saint-Louis ak zone de captage ak zone A benn ci Bambey Cambérène cité Aliou Sow cité Comico cité Douane cité Horizon cité Keur Gorgui cité Impôts et Domaines cité SHS cité Sococim Dagana Diamaguène Dieuppeul Diourbel Diofior Fann Fass Mbao Kaffrine Kounoune Liberté 1 Liberté 3 Malika Malem Hodar Matam Médina Yoro Foulah Mermoz Ndofane Ñaari Tali Ouest Foire Passy Podor Point E Saraya Sébikotane Sicap Karak Sicap Mbao Sokone Vélingara Yoff Zac Mbao zone de captage
ak Ziguinchor ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi malade si ñi nga xam ne dañoo entré woon wala ñu ngi leen toppoon ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla ànde juróom fukk ak ñetti malade ñoo nekk réanimation juróom-ñaari malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alxames ñeenti fan ci weeru février mi ñu nekk. ngeen dégg ko noonu kon moom docteur Mamadou Ndiaye ci lim bi am na ñaari diwaan yu mu fa tudd muy Daara ak Linguère diwaan boobu it mbas moom a ngi fa ndax téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti cas am nañ ko ci fukk ak juróom-ñeenti doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan ba tax na kon kilifa yi daal jël dogal daal dafay ubbi centre de traitement des épidémies bu bees nga xamante ni kon ñi am mbas mi daañu leen fa mën a faj téeméeri million lañ ca dugal Mamadou Moustapha Ndiaye Omar Ka. ki amoon ci Covid-19 mën nañ ne jeex na fi ci Jolof ndax Linguère am na centre de traitement des épidémies bu yees daañu ko daloo fii ak fan yu néew. lii nii dafay ñëw ci waxtoom. toll nañ ci feebar bi foo xamante ne hôpital bi ak nu mu xate mënatul woon jël en charge correctement maladie parce que du nekkul woon problème mu kii mais problème place la woon donc CTE bi fu mu egsee nii dafa nekk foo xamante ne. heure am dafa jot. centre boobu mën na dalal ñaar fukki malade ak juróom. boo xoolee capacité bi yaatu na am nañ saal yoo xamante ne mën nañ jël ba 8 lits am na ñoo xam ne mën nañ jël ba 4 lits am na ñoo xam ne mën nañ jël ba 5 lits lu baax lay doon ci prise en charge bi parce que loolu bokkoon na ci lu ñu gënoon a sonal. bi mbas mi tàmbalee ak léegi Jolof amagum na téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti cas fukk ak juróom-ñeent ci ñoom ñàkk seen bakkan. centre bi nag luy dimbale malade yi ñu doon yóbbu fële ci Louga ngir faj leen. lu gën a am importance ci mbas mi mooy ñu teel koo gis teel tàmbale prise en charge bi donc lii def ñuy tax day tax loolu mu mën a nekk ku ñu suspecté rek ñu mën laa prélever sur le champ mën laa hospitaliser mën laa teel a traité ndax nga am ay chance yu bëri pour nga wér. ministère de la santé ndax ñoom tamit bi kii bi pare ñoom ñëw nañ fi ñaari yoon. jëlal nañu ay personnel ñaari médecin ñetti paramédicaux yoo xamante ne ñoom ñoo leen kii pour CTE bi. mais di leen ñaan tamit bu ñu mënee dolli personnel bi au niveau du CTE parce que gisal ngeen seen bopp kii bi bëri na capacité litière bi bëri na trop mais personnel bi bu tuutee capacité litière bi bëri débordement mën na am ci personnel bi donc ñu ngi leen di ñaan côté boobu tamit bu ñu mënee dollil yeneen personnel paramédical wala ñu indil ñu réanimateur. loolu tamit dina ci baax trop. ñu des ba léegi ci mbas mi ak tamit mbindum téere mi nemeeku na ni lañ koy def bareetul li ko waral kon mooy bañ rek li ni bind wala di ko daal di édité mu bañ a jar ba tax na kon kilifa yi ñi ngi xool matukaay yu ñu war a mën a jël lekk su ko defee kon saafara daal ci am maanaam yeneen pexe su ko deful kon wàllum édition moom mën na fee tumu ranke ñii nag di waa nouvelle édition africaine ñoom am nañ yeneen ni pexe yoo xamante ni bëgg nañ ko nas ñu ànd ceek Ibou Diouf ak Amadou Ba. mbas mi di coronavirus bàyyiwul secteur yu bëri bokk na ci wàllu livre maanaam moo lay téere ñi nga xam ne ñooy bindkat yi wala sax maison d'édition yi yëg nañu yooyu la jafe-jafe jamono joo xamante ne rek dañu gis ne bindkat yi moom seen xalaat dafa gën a yokk. mën nañu wax ne que ak mbas bi inspiration wu auteurs yi dafa yokk ndax ñoom ñu ngi ñëw di déposer ñu ngi indi seeni livre pour produire leen. waaw donc loolu moom mën nañ ko wax. dogal yi nga xam ne kilifa yi moom lañ jëloon ngir mën a dakkal lii di feebar bi jot na laal mbiru livre fii ci Sénégal. jeexital yi mooy suñu vente yi dafa wàññiku bu baax a baax suñu activités yi aussi dafa wàññiku am na activités yu bëri yoo xam ne dañ ko programmé woon mais dañu mujj obligé surseoir ko ndax Covid bi. déjà pandémie bi mbas bi donc. impact bi mu def ci population bi ak yooyu duñu xalaat sax jënd livre. bëri na nag ñi nga xamante ne ay maison d'édition yu am ay jafe-jafe ak mbas mi di coronavirus bokk na ci nouvelle édition africaine saa su nekk ñu ngi xool yoon bi ñu nam aw ngir li nga xam ne moo bàyyeekoo ci boobule mbas ñu mën ci am pexe. maanaam dañu jël livre yi nga xam ne mënuñu jaay benn ñaar ñett ñu jël ay livres yu bëree bëri. yoo xamee ne nii dañ ko tuddee ay pàcc yii nekk ci jeunesse ñu jël par exemple lu mat ñaar fukki téere yoo xam ne ay jeunesse la ñu def ko ci lu mel ne benn panier nga xam ne nag bu ñu koy jaay dañ koy jaay lu yomb loolu aussi def nañ ko ci littérature
ñu ngi utiliser aussi les moyens de communication yi. nouvelle édition africaine du Sénégal bokk rek ci kër yi nga xam ne gën a farlu ci lépp lu aju ci wàllu mool téere ñooñu nag nee nañ dinañ def kem kàttan ngir gën a dooleel bindkat yi fexe tamit ba lépp lu aju ci wàllu bind fii ci réew mi ñu gën ko dooleel. jërëjëf bu Diouf ñu dem ca Diobiru ab diwaan la bu nekk ca région bu Kolda foofu nag amoon centre d'état civil bu leen jege ba tax na gone yu bëri buñ juddoo dañ leen di yóbbu rek ca Gàmbi ngir déclarer fa loolu métti na borom dëkk ya fa nekk ba tax na rek kon ñu am ndaje ngir woo kilifa yi su ko defee Diobiru ñu mën koo def ab commune Ablaye Diallo. féete ca diggu àll bu goxu Kanja biir département bu Vélingara askan tund bu Diobiru ca réewum Gambie la ñuy utijee ay kayit juddu wala ñu fay defee seeni déclaration à la naissance loolu yëpp ngir seeni soriwaay ak fi ñuy bindee kayit juddu. fii soo fi xoolee 60 élèves 10 wala 15 ñooy am extrait ñeneen ñi yëpp amuñu extrait parce que soit seen yaay dafa dem uti extrait Gambie wala seen baay dafa dem uti kayit Gambie donc nekk Gambien alors que ci Sénégal la ñu toog lu tax parce que Gambie soriwul donc ñu ne balaa ngay dem fii ba Kanja xanaa ma dem Gambie fii rek am sama extrait ñëw toog. administration bëggul par exemple cette population jóge fii di dem Gambie di wut ay kayit juddu. loolu c'est vraiment c'est pas le souhait de l'État. ngir gën a jegeel askan wi ak seeni nguur kuréel bu ëmb ay borom dëkk yu tund bu Diobiru ñooy ñaaxtu ndax ñu tàbb Diobiru doon gox. ñu ériger Diobiru en commune parce que jar na ko Diobiru dafa sorante ak commune Kanja mooy chef de lieu donc jóge fii dem ba Kanja uti ay kayit uti ay yeneen chose dafa jafe donc looloo tax zone bi dañu bëgg ñu ériger ko en commune. La commune de Kanja fait partie des communes les plus grandes du département. La commune de Kanja dispose de 74 villages. Donc si par exemple cette commune-là est divisée en deux, chaque moitié de la commune est plus grande que certaines communes que nous connaissons qui n'ont que 30 villages ou 22 villages. nee nañu seen tund wi am na lépp lii tax ñu war faa mën a tàbb mu doon gox maanaam commune. am nañ déjà yoon bu baax am nañ forage am nañ ay école am nañ ay CM am nañ ay hôpitaux te deuxièmement seen émigré nga xam ne zone bi minimum am nañ 1000 émigrés soo defee recensement zone bi. tabb Diobiru mu doon gox war naa mën a bokk ci luy dëgëral ndogal yi nguur gi jël ngir aar tout tànk yi ak dimbale ay doomu réew mi di fi amee ay kayit juddu. Abdoulaye Diallo ñu des ba léegi ci tout tànk yi rawatina jànq ji li nemm ko ci Sénégal nag mooy yenn saa yi ñu fi relever ay cas de viol di ñuy egg ci yooye gone bi ci mujj mooy la xew ca Ndar gone ko fukki at ak ñett ñu ne lu toll ci ñaar fukki nit dañ leen jiiñ na kon ñoom ñoo yegg ci ñoom ñaar fukki nit ñooyu sax ñi ngi xaar ñu daal di leen di jébbal procureur ndax police pare na ca enquête ba tax na kon kilifa yi rawatina waajur yi moom am ak njaaxle muy fii ci Ndakaaru ak ci Sénégal li ñu bëgg mooy ndem sax voté woon nañ fi ab loi boo xamante ni rek day criminaliser viol ak pédophilie ñu gën a taral mbir yi wante tamit di sensibiliser nës-nësal gi ni def mbir yi ci kër yi ñu bakkoo su ko defee kon daañu mën a xeex xeetu càkkuteef yooyu may mën a njaay ak jaafara ba. kii mooy Marguerite Thiam nekkoon na fi taskatu xibaar bu mag ca rajo Sénégal International tey jii mu nekk retraite wante day am lu ko metti loolu bu déggee nii dañoo yegg ci kaw tuut tànk. nit ñi seetatuñu dara dañoo mel ne na ma yàlla baal ci ñi ma ko war a wax dañuy dundiinu mala. doom boo ko yoree muy xale bu ndaw jàngiwul école teg ko ci loxo yu wóor boo gëstoo 5 minutes gisoo ko war ngaa seet ba xam fan la ne waaye dafa foy dem leen ca mbedd ma dem leen football yi yooyu yarul xaleel da nga koy topp di ko xool di ko tàggat di ko seet di xool fu muy dugg di xool ku muy àndal. borom kër bi moom dafa gis ni am na lu bari loo xam ni dañ ko ciy nëbb. li nëbbu si kër yi moo ëpp li feeñ ndax léeg-léeg sa ndijaay sa rax bu góor egg sa doom soo ne yaay bàjjen yi ñu ne bàyyi mu sedd affaire de famille la. yi nëbbu si biir kër yi moo ëpp te yi ñees fa sa yow mii dëkk si koñ bi yi ngay yéeg di ko dégg doo ko sax mun wax sa yoon ne da ngaan sama yoon newu ci dëkk ba si kër gi loolu nga ngaan sama yoon newu ci ñëpp a tiit ñëpp a jaaxle wóor na yàlla ngay tëdd ba guddi sax jug di xoolaat ndax xam nga kër léegi dafa xat. saafara bi fi mu toll nii soxna yi nee nañu mooywul li yoon wax ñu def ko ak nam ko santaane. nga am sa doom yare ko fi nga ko war a yare mu dem nga yaakaar si moom lépp benn waaye jóge fële
violé sa sët wala mu violé sa doom bu ëllëgee ñu jàpp ko du am ñaari fan sax ñu bàyyi ko mu génn looloo ma si gën a metti man yaayam xolam tàng papaam xolam tàng ñu xëy suba gis ko si mbedd mi muy taxawaalu. képp ko violé ti xale bu ndaw boo xam ne xàmmeewul ndeyjooram ak càmmoñam xàmmeegul lu baax ak lu bon nañ la teg daan yu metti nañ la teg daan yu diis yoo xam ne boo fi jógee di nga xam ne lii du lu ñu war a def te jamono ji ñu toll laisser-aller bi dafa bari lool. moo ne de fii ci Sénégal loi bi nga xam ni dafay criminaliser viol ak pédophilie promulgué nañ ko fi ba noppi wante seetlu bi mooy day am lu ci bari yéex-yéex ci application bi ci ñu doxal ko ca na mu waree. jërëjëf Maïmouna gis nañ soxna Margaret Thiam moom it nekkoon sunu naataango daa jëf ju baax trop ci wàllu vaccination fii ci Sénégal ñu wax ci wàllu pomme de terre bi ak tamit Sénégal mbay mi nga xamante ni ñu ngi ko fiy bay wàllu commercialisation bi ñu koy waaj bu baax a baax li ni xaar nag ren ci ay tonnes bari na ba tax na kon direction horticulture bëgg nañoo signé rek ak convention ak waa Sénégindia su ko defee kon ñu bàyyi producteurs locaux yi ñoom ñu daal di jaay seen bos ba pare su ko defee kon ñu mën a ubbiwaat marché bi muy loo xamante ni kon zone de Niayes ña fay yëngu daal dinañ koy rafetlu Cheikh Anta Diop ak say latiir nañu campagne lu jëm ci waayu njaayam pomme de terre mi daanaka li ñuy xaar ren jii de ci li ñu fas yéene góob ci pomme de terre mu ëpp fuuf li ñu góoboon daaw. am na jéego yu mag jóge na ci fukki junniy tonnes ak juróom dem ci téeméeri junniy tonnes ak ñeent fukk daaw ren ñu ngi xaar téeméeri junniy tonnes ak juróom fukki junniy tonnes lu mu néew gis ngeen tool yi ni mu mel gunóor amu ci yàq amu ci dara amu ci yal na yàlla def mu yeggee ni ñu ko gisee. loolee tax na directeur horticulture wër tool yi seeti woon baykatu pomme de terre yi li ko daggee kër Abdou Ndoye jàpp Kayar Jogo ba xonq yooyu ci zone des Niayes ngir waxtaan ak ñoom fexe nu ñu amale ren ji campagne bu mucc ayib. ci ay tool lañ ne waaye gisagu leen doom yi fii ak weer lay génn mais jar na ba pare buñ ko jëndee it Sénégindia dafa am chambre froide bu sedd bu ñu mën a denc pomme de terre bu def fukki junniy tonnes fële ca Diamniadio day jël loolu ñoom rek ñu ngi xaar juróomi junniy tonnes ñu ngi koy xaar ñoom jàll nañ kon gis nañ seen bopp kon nguur gi sant na yàlla. secrétaire général bu fédération des producteurs maraîchers de la zone des Niayes ne nag lii kilifa gi def de lu am solo la ci baykatu pomme de terre yi. en tout cas dina leen gën a encourager pour que ñu mën a dugg ci mbay mi parce que xam nañ ne déjà dina ci gis njëriñ ba pare dina leen tax ñu jaay avant ñuy bay. loolu nag la ñuy signé ak sunu partenaire bi Sénégindia. baykatu pomme de terre yi nekk fii ci zone des Niayes rafetlu nañ lool li nu mel ba tax na nee na lii de dina tax mbayam pomme de terre dina gën a suqaliku te Sénégal mën nañoo toog dootuñu jéggaani ji pomme de terre. wàllu politique ku ne xam ne ni barki dem bu njiitu réew mi jël na professeur Babacar Kanté def ko rek mu jiite commission bu dialogue politique bu commission nationale bi nga xamante ni mooy dialogue national bi loolu nag ñi nga xamante ni ñooy acteurs politiques yi nekkoon ci waxtaan yi daal dinañ koy rafetlu li naan kon unanimité la am ba tax na kon bëgg nañ ñu wéyal liggéey su ko defee gën gaa néew ci atum 2021 bi ñu daal di amal élection locale yi Alassane Ba. neef wi mu mel ni ñëpp ci ànd professeur Babacar Kanté wuutu ndem si yàlla général Mamadou Niang ci bopp commission politique bu dialogue national. moom bokk na ci commission cellulaire bi nga xam ne ñoom ñooy diriger liggéeyu commission politique bu dialogue national muy ki nga xam ne aussi am na xam-xamam parce que professeur Kanté ñëpp xam nañu xarañteem ci wàllu droit ci wàllu constitution parce que yàlla def na bokkoon na fi ONEL waaye yàlla def na aussi nekkoon na fi même membre conseil constitutionnel. choix bu baax la parce que bokkoon nañ ci pôle yi nga xam ne nii partie prenante yi nga xam ne proposé woon nañu donc professeur Kanté pour mu bokk ci personnalité indépendante yi war donc diriger dialogue bi. mu mel ni dañuy wéyal liggéey bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko ñaar fukki poñ ak juróom jot nañ see déggoo ci ñaar fukki poñ ak juróom ñaar yi ñi nga xam ne nag jot nañ daje ak ñoom bokk ci ñaari pôle yi majorité ak opposition jàpp ni mën nañu jeexal liggéey bi fi ak ay weer kese. gëm naa ne war naa am délai yu ñu mën a wàññi mooy yi nga xam nag dafa dépendre ci ñun li dépendre ci ñun mooy ñun ñoo wax téeméeri fan ak ñaar fukk ñàkkul ñu am luñ ci mën a wàññi ay fan bu dee day dépendre nag ci liggéey bi ni ñu koy defee ci terrain bi. waaye aussi bu ñu gisee ñun classe politique commission politique ba waxtaan war nañu mën a xool ndax waxtaan boobu mun nañ ko def mu baax ba pare gaaw. que dañu wax ne audit bi bu tàmbale woon février bii ndax am nañu maintenant jël nañu experts yi
lu mu gudd ñeenti weer la donc leneen li nga xam ne ni moo des si pour mën def élection yi si juróom benn weer mën nañu koo def donc muy révision exceptionnelle bi muy période contentieuse bi mooy liggéey bi ministère de l'intérieur war def déclaration de candidature yi yooyu yëpp xam na ni mën naa nekk. ñu yokk si ne gëm nañ ni mën nañu amal li nga xamante ni moom mooy jongante gox yeeg goxaat yi ci njeexteelu atub 2021 bi lépp rek mu ngi aju ci bëgg ko ak engagement bi nga xamante ni acteurs yëpp dañ ko wone. jërëjëf Alassane, bitim réew ñu ngi leen ko doon wax muy grippe aviaire di jàngoro ji laal ñanaaw yi loolu nag la nemmeeku mooy dugg na ca parc bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee kon Diaoulin nekk kon foofu rek ca frontière ba ak Sénégal foofu lu toll kon ci 250 pélican ñoom ñoo fa faatu ci weeru janvier bi ñu génn ba tax na kon direction bi ñu dénk wàllu service vétérinaire ca ministère développement rural ne rek kon daañu tëj boobee centre ndax rek xeex lu ni mel ñu nameeku ni loolu Sénégal la njëkk feeñee ndax lu toll kon ci ay pélican yu bëri faatu woon nañ fa nga xamante ni mooy ca parc national des oiseaux de Djoudj nekk kon ca frontière mauritanien bi ñu fàttali ni parc bi di Diaoulin moom am na lu toll ci superficie yi téeméer ak juróom-benn fukk ci ay hectares ci ay junni ñu dem rek ci wàllu tàggat yaram ku ne xam ne ni kon Sénégal tey ci ngoon dinañ jongante ci wàllu zone UEFA gone yi nga xamante ni seen i at yées na fukk ak juróom-ñaar ñoom nag dér bi la ñuy am ak Gambie ba tax na kon entraîneur bi di Aba Talib Fall moom bëgg na rek gone yi gën a xarañ ci wàllu efficacité ci bit yi su ko defee kon derby bi ñu mën koo gagné ndax des compétition boo xamante ni am na solo bu baax ma ngay amee kon fële ca Thiès te lépp loo xamante ni mesure barrière la daañu ko respecté ndax jamonoy mbas lañu nekk jeexale ko ak gardien bi doomu Cameroun la ñu koy wax André Onana moom nag moom mooy góolu Ajax Amsterdam fële ci championnat bu Pays-Bas moom UEFA ñoom ñoo ko daan at moo xamante ni kon du góolu li ko waral mooy dañoo testé ne daal da doon jëfandikoo lu naan dopage loo xamante ni kon dañ koy tere ci wàllu football bi loo xamante ne kon lu métti ndax gone gi xamee nañ ko kon ci Ajax ak sa Cameroun muy góol boo xamante ni ku mën a góolu la moom nag nee na dina def appel su ko defee kon daan bi ñu xoolaat ko muy loo xamante ni kon lu métti la daañu ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo ñu jeexal kook li gën a fës ci yenn kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. fa dorog bu bari ba ñu jàppoon ca poorum Dakar ma ngay gilliwaat l'observateur moom la xëyee ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne coow loolee ndekete kenn fàttewu ko ndax Samba Sall juge d'instruction bu premier cabinet gannaaw ba mu liggéey ca dossier ba buukale ko ci la parquet bi santaane ñu taxawal ab commission rogatoire ngir ñu dem déglu ji doomu Italie yeeg doomu Allemagne yi ñu doon tudd ci yëf yi te mayoon leen ab liberté provisoire ba ñu delluwaat seeni kër journal bi fàttali ñu ne ci weeru juin 2019 ci la ñu jàppoon junniy kiloy cocaïne ak fanweer ak juróom benn ca poorum Dakar amoon nit fukki doomi aadama ak juróom yi ñu ci jàppoon ñii ñu may leen liberté provisoire ñee ñu tegoon leen ci contrôle judiciaire ña ci des ñu tëye leen ci kaso bi mbir moomee nag l'observateur nee nañu yoon di justice ma nga ca di ko lijjanti ak Pastef gu mat sëkk njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ay mbiram ma nga ca yoon journalisé ko moo ko bind ba xamal ñu ne tuumay viol ak menace de mort la ko seen nas ndaw su sant Sarr di toppee ba tax mu plainte ko ci section recherche bu gendarmerie ndaw si nee na Ousmane Sonko dafa daan ñëw ngir di maasew waaye heure bu maasew ba pare da ko naan bu mu ca yam na ko defal yëfi saay-saay xale bu jigéen bi ne viol googe Ousmane Sonko dëkke ak man mënatuma ko stress bu dul jeex la may def damaa dem léegi sax ba seexlu sama yaram te mënuma ko wax fenn ndax daf ma menacé ne ma lii bu jëmee kaw dama lay rey moom xale bu jigéen bi tuumaal Ousmane Sonko ak femme bi moom salon de massage bi mu doon liggéey Les Échos nee nañu gendarme yu section recherche yi déglu nañu leen démb ci lu yàgg ki ñuy tuumaal viol ak menace de mort di Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu bi ñu ko laajee li mu leen tontu moo di moom Ousmane Sonko yëgugul ab plainte bi ñuy wax gisagu ko ñu gis ci xët mu njëkku Libération leneen coow lu nar a teere ji ci yoon coowal ARTP ak Expresso journal bi mi ngi ñuy xamal ne ARTP ci pexe nanguwaat licence ba mu joxoon Expresso ca la nekk li ko nar a waral bokk na ci défaut investissement retard yu mu am ci 4G bi ba ci ay arriéré lu toll ci juróom-ñaari milliards ndax Expresso du fi jaare faatu ci réew mi laaj la buy sampee ci xët mu njëkku yéenekaay bi Cheikh Oumar Anne ministre enseignement supérieur lii quotidien nee nañu weddina li Mary Teuw Niane waxoon ci cité du savoir ga mu doon wax ca Diamniadio keroog la woon ca télévision Futurs Médias ba mu doon faram-fàcce ak Papa Ngagne Ndiaye La Tribune nañu yamu ca ne moom Cheikh Oumar Anne bazokaam la gàddu bombardé ba xolam sedd ñi fare ci société civile gi ci réew mi te ñu dégg leen bu yàggul ñu doon dinga
vaccin anti covid yi Cheikh Oumar Anne nee na ñooñee di wër di wax bu fekkee dafa am lu ñu bëgg a leeral ba lu ñu bëgg mu leer ci boppu nit ñi nañu leeral koppar yi ñu jot ne financement saa su nekk fan lay jóge ak it koppar yooyee ci ñaata la ñu toll source wa nañu keroog ci émission faram-fàcce Ceerno da Njuum di Cheikh Oumar Anne we xatt la defoon ne ginnaaw bi mu leeralee orientation bachelier yi wax na ci restaurant université Gaston Berger ba ñu tëjoon ndax étudiants ya fa doon lekkete duñu fay wax na lu soxal cité du savoir gi Mary Teuw Niane doon wax ca Diamniadio nee na moom Cheikh Oumar Anne dem na ca Diamniadio waaye gisu fa dara luy nirookum taax ba tabax jëm ci cité du savoir du ab mur du bâtiment du sax ay xeer professeur Souleymane Bachir Diagne xëy na séq waxtaan wu yaatu ak waa l'Observateur waxtaan nañu ci mbiri Diary Sow waxtaan nañu ci réseaux sociaux yi waxtaan nañu it ci coronavirus bi ak ñàkk yi ci séntu coronavirus boobee anki dina kay nee nañu ñi mu indil ab coono bu dul jeex bokk na ci ñi amee feebaru cancer ci réew mi ndax covid 19 bi tax na dépistage ya ñu ci daan def dafa wàññeeku tax na it ba ñuy amee cancer amatuñu xaalis bi tax ñuy def seenub traitement ni mu waree jeneen joote ju ci dolleeku te cancérologue bi di Abdoul Aziz Kassé xamle ko ci anki dina kay moo di nee na malade yi ñu ci bari guddi gi ci lañ daan faral di ñëw ngir mën a faju te loolee mënatuñu ko li coronavirus bi di def ci réew mi ak bakkan yi mu fi jël la si ne kay nee nañu li cancer bi di rey moo ko ëpp ndax ci atum 2020 gii ñu génn feebaru cancer bi faat na ci réew mi juróom-ñaari junniy doomi aadama ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett. Mamadou Mouhamed Ndiaye jërëjëf mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd beek télévision Futurs Médias fii leen yam ak yéen ci xibaar yi di leen ñaanal ajjumay jàmm xibaar yi dellusiwaat ci ngoon ak suñu naataango yéen leen jàmm.